wax naa ko léegi dama fi ñëw casquette bu njëkk bi en tant que doomu aadama rek waaw nit la te lépp lu dal doomu aadama di toucher àqam ak yelleefam ak tedd ngam loolu daf may toucher directement beneen bi mooy ñu toucher koo xamante ni tamit ku am solo la ci suñ société muy soxna muy jigéen donc jigéen buñ ko laalee rek laal nañ société bi loolu moom moo tax ki ñu dal ci kawam tey muy soxna Maimouna Ndour Faye dafa mel ni ci société bi yëpp lañ dal ci seen kaw beneen bi tamit nga xamante ni indi na ma fi mooy journaliste la mooy métier bi nga xamante ni sunu borom wërsëgal na ma ko ci sama cursus donc mu nekk tamit corporation boo xamante ni solom foo ko takk weesu na ko mu nekk loo xamante ni lu am solo la nekk liggéey bu mag a mag boo xamante ni nit ki moo ngi koy def ci société kon kooku lépp lu mën a tax mu def métier am dañ ko war a def waaw sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo doon wax naan journaliste yi dañoo am une mission prophétique kon kooku rôle bi mu am ci société bi war ko jouer kenn waru koo faagaagal kenn waru koo entraver donc la liberté d'expression elle est fondamentale donc nit ki di am xibaar ci loo xam dina ko ñoŋal dundam tey ak ëllëg xibaar boobu dafa mel ni mu xiif war a lekk mu mar war a naan wala gëmmentu war a nelaw c'est vital donc kooku rôle am bu mag a mag la c'est essentiel donc kooku kenn waru ko caaxaane beneen bi mooy ma ñëw nag en tant que acteur politique nekk candidat à la présidentielle donc am gis-gis bu baax a baax sur la condition des femmes am gis-gis bu baax a baax aussi sur l'état de notre corporation muy journalistes yi ak li nga xamante ni jàpp naa ne seen dayoo joxuñu leen ko ñuy liggéey dans des conditions difficiles vous travaillez dans des conditions précaires et difficiles donc loolu mooy dëgg loolu nag mënuñu cee teg di jam ay paakaak di dóor ak di xaste ak di saaga alors que man mi di wax ak yéen en tant que journaliste j'ai subi pas mal d'agression verbale de menaces maa ngi wax léegi ci télé bi ne am na bés boo xamante ni 9h ba 17h mais xeetu saaga bu ne saaga nañ ma ko jël sama numéro de téléphone dugal ko ci benn groupe WhatsApp c'est inadmissible c'est inconcevable et dañ koy dénoncer avec la dernière énergie dañ koy condamner di wax ne les gens en tant qu'acteur politique aussi j'ai été victime d'agression gis ngeen ko yéen ñëpp gisu leen ñu tiim fi sama oto dóor ko ay xeer lu nekk ma daj ko c'est ça la vérité voilà donc loolu lañ jàpp ne c'est inadmissible c'est inconcevable et ça ne peut pas continuer et il faut pas céder à la peur. Le travail des acteurs de droits de l'homme par rapport au cas de torture et violence. mais lépp la ñuy condamner sëñ bi man je veux une société sans violence wax naa ko keroog Assemblée nationale la politique elle a été inventée pour lutter contre toutes les formes de violence yëpp la ñuy condamner toutes les formes de violence mais mënoo ne bokkuma ak nit xalaat tey ma rey ko Serigne Mame Abdou Aziz Sy Dabakh radiyallahu ta'ala anhu dafa am lu mu théoriser woon lu am solo mooy l'éthique même dans le désaccord il y a une éthique à préserver mooy te éthique boobu noonu mooy permettre li ñu seq ñu mën ko ñoŋal le respect mutuel ba nga xamante ni quelles que soient nos contradictions mais di nga ma mën a jox cër di nga ma mën a respecter di nga mën a wax ak man mais loolu moo fi commencé jeex léegi boo wuuteeg nit xalaat suy wax da nga koy yuuxu boo wuuteeg nit xalaat suy wax da nga koy saaga boo wuuteeg nit xalaat loolu nag échec collectif la parce que jàpp naa ne ku ñu yar ni ñu la war a yare jaarele la fi ñu la war a jaarelee guddi bu jotee di nga tal leneen lu dul jël paaka di ko jamay dit ku ñu yar ni ñu la war a yare jaarele la fi ñu la war a jaarele taxawoo la ni ñu la war a taxawoo bu nit di wax di nga ëppale sa bopp saaga ko di nga ëppale sa bopp xas ko di nga ëppale sa bopp wax ko safaan mais malheureusement aujourd'hui c'est un échec collectif boo xamante ni qui nous interpelle ñëpp chaque responsable en ce qui le concerne mu xam ne il y a un échec collectif et chacun doit aujourd'hui assumer sa responsabilité devant l'histoire parce que wax naa ko léegi ci kaw on est au bord du précipice nous sommes en train de dévaler la pente et il faut que képp koo xamante ni am nga responsabilité nga assumer ko pleinement mais encore une fois ñi nga xam dañoo am une parole libre dans l'espace public nga xam ñoom xooluñu lu neex nit xooluñu lu naqari waaye dañuy wax dëgg te yàlla tax am une parole transcendantale il faut pas céder à la peur c'est le message dites ce que vous avez à dire avec la plus grande décence mais dans la vérité et la sincérité waaw. parce que gis nañu ni yàgg nañu dénoncer des cas de torture wala des cas de li nga xam ne mooy agression journaliste surtout des reporters sur le terrain bu ñu demee ba àgg ki nga xam ne nag dem nañu def à l'acte. xam nga Sénégal dañuy agresser journaliste dañuy agresser avocat dañuy agresser corporation boo jël médecins yi sax dañ leen di agresser tous les jours donc
nañu fexe ba nit ñi mën a exercer dignement leur métier sans pour autant kenn mën leen a atteindre seen honorabilité ak seen dignité humaine. Donc ñun cas de torture fu mu mën di am noonu la ñuy dénoncer ce qui se passe dans les prisons waaw noonu la ñuy dénoncer démb rek maa ngi waxtaan ak koo xamante ni dafa nekkoon ci prison bi mais mu may nettali ni ñu nekkee woon ci prison bi mais ay mala sax waruñu nekkee noonu waxuma laa ay doomu aadama. Donc il faut que ñu man daal jàpp naa ne Sénégal il faut que ñu waxtaanee waat àqu doomu aadama dignité doomu aadama il faut que ñu fonkante yàqante bi bari na waxante safaan bi bari na soo wuuteeg nit xalaat boo sañoon mu dee tey. soo wuuteeg nit xalaat boo sañoon dootul yeewu dootul nooy coxor gi bari na donc loolu yëpp jàpp naa ne mënta jëmale société kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari mbir yu mu jàngale yu am solo ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni lim yéene boppam la yéene moroomam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. beneen bi mu jàngale mu am solo mooy ki gën ci yéen mooy ki nga xam nit ñi mucc nañ ci loxoom ak làmmiñam ki gën ci yéen mooy ki nga xamante ni nit ñi mucc nañ ci loxoom ak làmmiñam. Mais kon il faut que nga fexe yow ba nit ñi mucc ci sa loxo ak ci sa làmmiñ donc loolu laa jàpp ne c'est et ça moi je pense que la responsabilité de tout le monde est interpellée la responsabilité des journalistes aussi est interpellée il faut jamais banaliser la violence il faut jamais banaliser la violence inouïe ne doit pas être traitée comme un fait divers une violence inouïe ne doit pas être traitée comme un fait divers soo ci ñëwee taxaw di ko wax da nga koy wax avec la plus grande fermeté pour dire plus jamais ça mais mënoo ñëw daal di koy waxtaane évoquer ko comme kuy évoquer loo xamante ni lu ñàkk solo la wala comme kuy évoquer xanaa ginaar gu ñu rey sax rey ko dans des conditions yoo xamante ni normalul mais boo koy évoquer sax war nga respecter sa dignité waxuma laa doomu aadama mais gis ngeen bërki démb pirogue bi génn fële ci Ndar ña fa faatu gis ngeen bañ leen tiimee mais nit bu faatoo doo ko tiim mel ni